instant yi nag dara daal mais bëgg nañ daal si ñaari avance ñuy joxe yooyu ñu jox ñu si ñu jël ñaari combat mën a wane suñu bopp parce que ñun dañ toll ci bëre daal waaw bëgg nañ ko parce que ren saison bi du tëj xam nga saison bi du tëj day enchaîner kon fi mu toll nii bu beneen ñëwaatee rek ñu dóor mu daanu xaaraat leneen incha allah. mais grand yi dañuy wax ni cercle bi ci kaw. am na beneen bi ci kaw mais yow fii dama gis ni mbëri mi fi nekk kan nga gis ni yow war nga mën a yegg si kaw waaw dëgg la affaire yi ay étape la tey mën naa ne fi ma jógee nii dugg naa deuxième division waaw dafa am première division am deuxième division xam nga troisième laa nekkoon rek waaw waaw déedéet largul te presque am na ñoom ne ñu ngi si deuxième bi sax waaw première ñu ngi leen di jël léegi te man deuxième laa bokk ñu toll nii deuxième bi nag dama ci war a confirmer waaw parce que maa ngi doog a ñëw dama ci war a confirmer ba mu leer après jàll si gars yi mën a waaw ñun ñoo ñëpp ñu ngi doog a yegg parce que ñoo leen fekk si ñoom ñoo ñu jiitu ñoo ñëw nag ba fekk si leen fi mu toll nii instant yi dañuy confirmer foofu mën a jàll ñu ci kaw. ah waaw mën na nekk mën na parce que moom instant yi mu ngi si combat day pare combat am quoi moo tax xam nga. waaye pour ñëpp man moom képp kuy takk ngemb di rek dinañ bëre incha allah nga féetee ma kaw fu mu toll nii non non déedéet bàyyi ma fi kenn képp kuy mbër rek incha allah soo paree rek ñu bëri incha allah. ok sa lamb ju njëkk yi presque ñëpp doon jàppoon ni Modou Anta moo nekkoon favori. dëgg la léegi yow loolu noonu yow bi nga daanee ba pare après lu mu def ci sax. waaw loolu xam nga combat man loolu daf ma neex di bëreeg mbër ñu ne mooy favori boo ko daanee si lay am coow am empereur peut-être si ñu ma xamul si la doon surprise wala mu jaaxal leen mais man xam naa sama bopp xam naa ne loolu dëgg la war na ma daan nag war naa ko daan mais su ma ko daanee man nekkul loo xam ne daf may day extraordinaire si man non non. mais dafa bett nit ñi. waaw nit ñi mooy li ma wax mooy ñi nga xam ne xamuñu ma peut-être te làmb jaa ngi si kanam. kon ça veut dire am na lu bëri lu mu denc. waaw parce que dañ ci jaar juddu si xam nga tarbiya ko comprendre te incha allah lu ñu gën di dem daal gars yi nañ gën a xam kan mooy Diène incha allah. en tant que mbër nag duñu waxtaan ak yow. waaw ba pare wax li nga xamante ne mooy situation bi amoon ci Dakar ak waaw toj yeeg problème yi. waaw doo si mën a lancer comme message. waaw bu baax dëgg la loolu moom dañ koy ñaawlu rek parce que stade boo xam ne ba nga koy tabax sa dërëm génn si nga jël siège yi di yàq loolu xam nga bokkul li tax ñuy respecté làmb bokkul li tax ñuy respecté mbër. parce que dafa am ñun fu ñuy tegee benn côté comprendre kon ñooy bu ñu koy def rek mooy ñu ngi may ñenn ñi nga xam ne bëgguñu làmb ñu ngi leen di may dëgg comprendre nga rek waaw xale yi nañ leen yaraat daal ku ne ni nga mel sa kër rek ngay wane si biti du milieu làmb fépp la mbedd rek nawetaan foo dem da nga koy gis violence yooyu te loolu si nit ki lay doon daal moo tax xam nga nañu gën a yaraat xale yi daal mooy loolu waaw. Merci beaucoup. jaayef gaynde rafet na